mooy tawfeex bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida nu jéem a ñëw ci tontu laaj yi nga xam ne mbokki daara ji ñuy tudde jotaayu xam-xam ñoo ko rotal kon tey ji la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre bi ñu nekk. Sëriñ bi laajam mooy tent karaw, ñenn ñi di ko wax ñuulal wala boog ñuy fuddan karaw gi. waaw loolu de dañuy wax ne dagan na bu fekkee ne la nga koy def la ngay tente karaw gi nekkut lu cay taq nga ne booy jàpp di masaa sa bopp du yàq dara ci njàpp ma du tee karaw ga tooy, booy sangu janaba du tee karaw ga tooy, kon nekkut lu ca taq xëy na da koo soppi rek. ba ca tege mooy la nga koy defee nekk lu laab bul ko defee sobe. ba ca tege nag mooy bul ko def ngir looxóor, mooy koo xam ne daal xëy na daa bëgg a naxaate ko ngir jubluwaay ba. waa ji nga xam ne dafa dem ba tàmbale am bejjaaw xëy na bëgg a takk ci gone yu jigéen ñi, bëgg leen a nax ngir ñu jàpp ne kii kat gone la lool, ngir nëbb bejjaaw ba wala yu ko nuru daal, moo xam lool wala leneen lu nuru lool rek loo xam daal ka koy def daa am ak yëfi njóobeen yu mu ca jublu, yooyu daal moom bu ca amul rek te it nag buy tent mu maasale fépp tent ko, bañ a tent genn wàll gi bàyyi gee. wallahu aalamu. laaju mbokk mi ci tege, mbokk mi nee na day laaj koo xam ne du ab jullit, bu fekkee dañoo am ay événement yu ñuy taxawal ndax mën nga caa dugal sa alal. waaw dañuy xool rek événement yooyu, bu fekkoon tey jii lu mel ne day def anniversaire te nam koy defee nekkut loo xam ne dañ koy dundale ci lu araam di jënd seeni sànkara, daal dañuy dajaloo kontaan togg seen lekk yu dagan, loolu moom mbir yu dagan la, mbiri àdduna la rek. amaa nag bu dee la muy def dafa laal diine, daa laal pas-pas, kooku doo ko man, ak doonte lu dagan lañ cey def sax su boobaa mu doo ko man. bu fekkee ne la muy def lu dagan la tayit maanaam mbiri àdduna dong la tayit laalut pas-pas, kooku moom nga jàppalanteeg ñoom wala nga dimbalee ko dara, may leen galaas wala may leen nanga, loola ayut, loolu mbiri doomu aadama la. kon ñaara tax du baax, benn bi mooy feet googee doon feet goo xam nañ jënd seeni sàngara ak seeni yu araam, su boobaa kooku baaxut, kooku bu doon ab julli sax doo ko sañ. ba ca des mooy bu fekkee dafa laal pas-pas la ñuy feetu daa laal dara ci wàllu pas-pas, su boobaa moom loolu kooku moom du dagan. bu dee laaju mbokk mi ci tegu muy laaj ajjuma kañ lañu ko farataal. ajjuma de ci ginnaaw gàddaay gi bi ñu gàddaayee dem Madinatul Munawwara, borom xam-xam ne darañ di faral di xaw a am ak jafe-jafe ci takk bi dëgg-dëgg kañ la directement, waaye li wóor daal mooy Makka moom jullee wuñ fa ajjuma, kon ajjuma ma nga tàmbalee ca Madinatul Munawwara bi ñu gàddaayee dem foofa rek. am na ñu ne nag ca yoon wax ba yorante bi dem ca yoon wax fa lañ ko farataal, am na ñu ne déedéet yorante bi farataal nañ ko fekk saxaaba ya dem nañ Madina mu sant leen ñu taxawal ko. wallahu aalamu. laaj bi tegee mbokk mi laaj jigéen ju am borom kër tësagul ci sëy boobee mu dem sëy ak geneen góor, su boobaa de sëriñ bi bul ko tudde sëy, kooku moom sëy mënta nekk. waaw kooku moom ab sëy mënu faa nekk, bu xasee ba am jëkkër rek kooku moom bu demaatee moom jigéen ji moo xam ne am na jëkkër te tësut mu demaat ca geneen góor nangu kooka di ko def lu ñuy tudde ab takk, ba muy tëdd ak moom dafa njaalo ko set wecc, ndax wóor na ko ne am na jëkkër ba noppi muy dem di sëyaate ak geneen góor. bu fekkee nag góor ga xam na loola kon ñoo bokk yam, fekkee góor ga xamu ca dara kon suba kon njaalo ko ndaw sa rek la, bu fekkee ndaw sa moo ko xam. boo dee nag ndaw sa daa am lu ko lënt, lu ci ëpp loolu lënt lay doon, mooy xëy na daal daa xuloo jëkkër ji nanga wala mu yëkkati alal delloo ko daal di jàpp ne sëy bi moom jeex na
wala ñu ne ko waaw ab sëy moom boo toogee xuma ñetti weer gisoog sa borom kër xuma sëy ba tas na, yooyu ñuy faral di wax te dara wéru ci. waaw bu dee daal ak lënt la rek, wala boog daa jàpp ne jëkkër ji fase na ko te fasewu ko nga xam ne moom jàpp ne set na, wala dafa dem tribunal ñu tas sëy ba mu daal di jàpp ne kon kooku war naa jeex, nga xam daal ay njuumte ay lënt na jàpp ne sëy ba tas na. kooku bis bu demaatee iddaw ba iddaam jeex mu demaat ñu takkaat ko ginnaaw ba nag ñu doog koy leeral ne ko lee nga jàppoon ne tas na tasut, kooku moom sëy bu liñ takkoon sëy bu mujj bi la ñuy dindi rek xam ne kon sëy bu mujj bi njuumte la woon, waaye loolu de dee su ko jàppee njaalo bu fekkee da ci lënt la ak njuumte. su dee mu dem lijjanti sëyam bu njëkk ba, waaye sëy bu njëkk bi moom moo wér. waaw bala ñu wax ne bu njëkk bi bu mujj bi bala moo baax rek faaw dañuy lijjanti bu njëkk ba fekk ne biñ koy takk bu mujj bii fekkoon na mu jóge ca sëy bu njëkk ba iddawu ba mu jeex, loolu daal mooy tax sëy bu mujj bi jeex. wallahu aalamu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj méccam courtier. méccam courtier mi ngi aju ci nam koy defee, léeg-léeg ñu dugal ci yoo xam ne moom day tax du baax, ay naxaate ay seeni règlement seeni yoo xam ne daanaka dañ koy teg rek ngir lekk alal, yooyu moom du baax. waaye bu fekkee ne du dara lu dul waa ji yor na kër bëgg koo luye, waaye xëy na miinut nit ñi, courtier bi moom miin na nit ñi, su ko defee moom képp ku soxla kër moom ngay woo. su ko defee nag bu déggoog borom kër gi ci ne ko boo ma wutalee client bu luye sama kër gi day dinaa la jox nàngam, su boobaa bu ko wutee lañ waxante woon mu jox ko loola dagan na. bu fekkee ñi nga xam ne dañuy bëgg kër ñoom xëy na mënuñoo xam kër yi, am courtier boo xam ne moom ci moom ngay dem ne ko soxla naa appartement boo xam ne nii ak nii lay mel, 2e étage lay doon, na am ndox, na am salle de bain, na am nàngam, Kër Masaar laa ko soxla, Touba laa ko soxla, Ziguinchor laa ko soxla, mu sartante ak yow ne su ma la ko wutalee ba nga am ko de danga ma jox nàngam nga ne waaw, su boobaa loola dagan na. kon nag loolu moo mat, waaye nag tappale yi ñu ciy dugal ñenn ñi léeg-léeg ñu dugal ci ay tappale ay wax ay sama déplacement ak sama nàngam ak lu ne ñu wax ko, te fekk na loolu lañ ci jublu rek mooy lekk wut luñ ca lekk rek. kon buñ tegee lépp ca yoon daal mën naa nekk lu baax, buñ ca dugalee leneen lu ci bokkut su boobaa loolu dëgganutut. wallahu aalamu. bu dee laaj bi ci tegee sëriñ bi leer lu kuy def bayaan, mooy ñi nga xam ne daal dañuy def ay waxtaan laata imaam di ñëw ci ajuma ji, laata imaam di xutba kay jiitu, mu ne ndax daa war a taxaw wala daa war a toog nu mu def rek baax na. waaw moo tax ajuma moom loolu xamuñu ko joon, loolu amutoon jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam. yaakaar naa sax bu yàggu rek la xew, mooy bayaan biñ gisee ne xëy na yenn jumaa yi dañuy xutba ci arab te nit ñi duñ ko xam, ñu ne nañ jiital aw waxtaan ngir nit ñi mën a xam dara ci xutba bi xëy na, wala ñu mën a bañ a toog noonu rek, au lieu nit ñi toog noonu rek di xoole, waaye ñu fexe ba am kuy wax di leen jàngal seen diine, loolu rek moo ko andi. moo tax kooku moom lislaam nekku na lislaam moo santaane na ajuma na am kuy ñëw di bayaan, déedéet, waaye dañoo gis ne am na njariñ rek te dana jëriñ nit ñi, moo tax ñu di ko def. moo tax kooku nag moom duñ ko sàttal naa ko faaw dangaa war a taxaw ak dangaa war a toog, nu ko neex rek mën na ko def. bu dee daa sentir taxaw mu taxaw, bu dee daa bëgg a toog mu toog. wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj soxna soo xam ne nee na mu daa teel a dugg ci sëy te jot na am njaboot daal yim jàpp ne daal li mu am ci njaboot doy na, mu ne ndax sañ naa arrêté am njuram, maanaam butitu njurukaayam xëy na ñu def ko noo xam ne du mën a amati doom. bu fekkee déggoo na ci ak borom këram, déedéet, loolu dëgganut, ndax ëllëg xamoo luy ñëw. man ngaa jur doom ba jàpp ne fi mu toll nii doyal naa, ëllëg leneen am waaw leneen mën naa am beneen situation boo xam ne dana tax nga soxla doom. lii tax jigéen saña dagg am njuram, dagg nag la laaj moom, loolu moom faaw day nekk ngànt, mooy ndaw soo xam ne dem na ba heure bu ëmbee daanaka di bakkanam di ci waaj a ñàkk bakkanam, wala dana ko jural mettit woo xam ne la mu ko jural kenn xamul kañ la, wala heure buy am doom dañ koy césarienne, dañ koy opéré te dem nañ ba biir bi oyof na, ñu ne ko daal opéré yi war nga ko moytu, boo amaatee doom nanga yooyu la. waaye am naa doom léegi doyal naa, loolu moom du tax jigéen ci sañ ko. mën naa waxtaan ak borom këram nag fexe ba di jëfandikoo yoo xam ne dana tax am doom, dana tax duñ am doom, waaye nag mu bañ a nag dagg njuruma nag dagg ko, moo dem ñu di ko opéré di ko dagg wala yu mel noonu. moo xam borom kër méthode bu mën di jëfandikoo boo xam daal xëy na dana tax am doom nga. ndax tey boo jàngee wàllu science xam-xam day wax jigéen ji ne ko saa yoo gisee dereti baax bis bi nga ko njëkk a gis rek da nga koy wàññi. waaw da nga koy wax même bu dereti baax ji jeexee continuer di wàññi, boo wàññee ba am fukkeelu fan ak ñeent rek
xamal ne jamono jooji mooy jamono ji nga xam ne jigéen da cee am doom waaw da cay am doom ci koo xam ne cycle am normal la jigéen ji heure bu gisee dereti baax mooy wàññi ba dereti baax jeex na kon ne wàññi ba am fukki fan ak ñeent waaw kon nag na nga jàpp ne juróomi fan laataa muy gis juróomi fan laataa muy àgg ca 14e jour booba ak juróomi fan yee ca tege rek yooyu yëpp ay jamono la yoo xam ne bu ca sëyee rek mën naa am doom waaye bu weesoo lool wala lu ci àggut ci mbaaxook suñ ci carton la yàlla jigéen ñi mënu caa am doom kon yëpp ay méthode la yoo xam ne jigéen ñi mën naa bañ a dagg am juram ndax ëllëg lu mat a sedd la laa xadarallaahu ñaanalu ma ko moom mii ñaanalu ma ko jenn jigéen ju amoon juróom benn doom jàpp ne man doyal naa léegi daal di def dagg am juram waaw bu yàlla da ko lee mu dem ba jëkkëram faatu mu am jeneen jëkkër ay doomam faatu nu muy def da nga xam ne amatul benn doom day bëgg a amaat ay doom moo tax man li lay may nga am ay doom ndekam amoo benn jafe-jafe yow bàyyi ko fi rek léegi da nga wut ay méthode yu dagan yoo xam ne dana wóor dana baax ci wéeru yaram yoo xam ne dana tax xëy na doo gaaw a am doom bu la neexee ndax lii indi doom rek mooy ndoxum góor ga àgg ci ne ku jigéen ci kon nag bu ñu fexee ba loola amul rek yàlla mën naa dogal doom mën naa bañ a am waxalaa ko leen dëgganut jigéen di dagg am juram ngir lii mu laaj moom. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na dara def bu jullee timis naafila juróom benn rakk def yaari rakk sëlmal yaari rakk sëlmal am ko ne ko nag ñaari rakk rek nga waroon def déedéet loolu wérut nii ngay def baax na nii ngay def daal baax na bu la neexee def ñaari rakk bu la neexee def ñeent bu la neexee def juróom benn kenn tënku la ne la faawu ñaari rakk nga war a def déedéet loolu wérut kon del def juróom benn yi boo ko bëggee dee ko def. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj wala menn mbokk mi la mooy soxna si mais léeg-léeg dañ koy partager ay vocal yoo xam ne dañuy digle ay sarax waaye yooyu moom boo ko mënee moytu moo gën waaw mu mën a moytu réseaux sociaux kenn du ci jële diine ci anam gii mooy luñ sànni nii rek ci mbedd mi nii déedéet kon loo ci jël rek jële ko ci borom xam-xam bu wér wax ne xam nga ne kii day jàngale lu wér mu leer amaa yi ñuy partager nii rek naan bu ko saraxi nii tey nangam jamono ji am na musiba buy waaje ñëw nee nañ nangam toog naa sañ diw nee na ma nangam yooyu waxi caaxaan rek la yooyu moom bu ko topp boo dee bay saraxe daal saraxeer ngir jëmmi suñ borom waaw heure boo ko mënee daal nga am loo saraxe wutal lu baax sa soow mu baax nga defar ko ba mu baax ni nga xam ne yow boo ko doon naan noonu lay mel wala bu ko sa borom kër doon naan wala nga am say ginaar togg ko ba mu baax ni nga xam ne boo bëggoon a toggal waa kër gi ni nga koy fonke nga fonke ko noona boo noppee xool ñoo ko jox ngi jëmbi yàlla boo noppee loolu dana fanq lépp loo ragal dana fanq tawat dana fanq ay balaa dana fanq lu bari moom sarax mi ngi noonu benn sarax rek mën naa Sëñ Tuubaa nee na dana far lu mat juróom benn fukk wala juróom benn fukki xeeti ay musiba wala ay xeeti ay deeyin yoo xam ne ay xeeti dee la yu bon ay musiba waaye nag bul sukkandiku nag ci ay vocal yu ñu lay sànni ak ñay wax nga ne xamoo ñan la ñuy wax daanaka seeni xalaat la ñuy wax ak bëgg rek seen vocal tasaaroo naan waaw ku ko jot na ko partage ko defee rek nit ña nekk ca yooyu moom lu mat a wattandiku la wallahu aalamu. laaj bi ci mujj mbokk mi laaj ku ñëw ci jàkka ji ci jamonoy fajar ndax dangaa war a julli ñaari rakkay fajar boole ko tahiyatul masjid wala noo war a def waaw dañuy xool ba xam ndax yow dangaa jot a julli sa kër daa am koo xam ne moom dafa jàpp nekk këram dégg ñu salaatu am na ñoo xam ne foofa seen kër lañu daal di jullee ñaari rakkay fajar fa saasa moom kooku nag nga xam ne jullee na këram ñaari rakkay fajar waroom xam-xam daa am ñoo xam ne dañ ne bu ñëwee na def tahiyatul masjid doo ko toog am ñu ne déedéet bu ñëwee rek na toog ba xaar ba imaam ñëw rek ñu ànd julli ñaar yooyu nag boo ci def baax na. am koo xam ne nag moom dañoo noddu julliwul këram deful dara dañoo noddu mu jàpp këram rek waaxu ñëw ci jàkka ja te loolu nag moo gën mooy nga jullee fajar ca jàkka ja kooka nag bu ñëwee ba tey boroom xam-xam bi ci biir mazhabu imaam Malik ndaa am ñu jàpp ne moom bu ñëwee na njëkk a def tahiyatul masjid yi maanaam ñaari rakk nuyoo ko jàkka ji bu noppee doo ko def yeneen ñaari rakk muy ñaari rakkay fajar am ñu ne déedéet ñaari rakkay fajar doo nga lay julli mu yéene waale ca tahiyatul masjid mu doy ko nga ne kon benn xeer lay doon jam yaari picc ni ñu ko wala fi di waxee loolu nag moo gën boo ko mënee def loolu moo gën a moom lañ gën a sukkandikoo teewul nag boo ci def baax na kon daal jàppale boo ñëwee ci jàkka ji bu la neexee def ñaari rakka yéene ci tahiyatul masjid defaat ñaari rakka yéene ci fajar bu la neexee nga julli fajar yéene waale ci tahiyatul masjid te su boobaa ñaari yëpp ngay am bu ma la doon tànnal ci ñaari nag dama daan tànnal boobu ndax demee ne moom lañ gën a sukkandikoo ci mazhab bi
teewul nag boo ca def rek baax na. kon lii moo fi dajaloon ci ay laaj lépp lu ci jub ci ndimbala suñu borom tabaaraka wa taala, lu ci dëng ci ki ko doon def la. in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Yeah.